الهاج فضل في أيامه منن فيها يخص وفيها فاضت المزن العري والجوع في أيامه ذهبا فينا وزهدها عنا الحرب والمهن يا ابن الخديم الذي يدعى بفاضلنا ما نال سبقك لا أنثى ولا ذكر سبقت جيلك في علم وفي أدب وفي فضائل لم تظفر به فكر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk yi dellu si waat nañu tey ci jotaay bi nga xam ne bu kaddu jiblu woon sax ñu xam li xew ngir yàgg gi ñu fi yàgg daje fii ci kër Serigne Abdou Fatah Mbacké moom Serigne Fadilou borom Touba ndigal ngir waajal bésum ndigal boo xam ne Serigne Baye Galas Mbacké moom Serigne Abdou Fatah moo koy taxawee ànd kook daairatu li xidmati Cheikh Mamadou Fadal di ci sant Serigne Fadilou Mbacké te yaakaar naa ne ku dégg kàddu yi Serigne Fallou Touré tàmbalee rek di nga xam ne amel nañ ko ak cant sukkandiku ci waxi sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ne ku ñu xéewalal da nga koy waxtaanee te Serigne Fallou di xéewal ñeel jaam ñëpp loolu nag moo waral daje bii nu daje tey ngir bëgg a waajal bés boobu Serigne Galas it ni mu koy defee at mu jot day tànn kenn ci njabootu Serigne Fadilou gi tudde ko ren jii nag yàlla dogal mu tudde ko Serigne Abdoulahi Mbacké moom Serigne Fadilou ñu gën koo miin ci Serigne Abdoul Aziz Mbacké Fadilou radiyallahu anhu loolu nag moo tax ñu tànn délégation boo xam ne ñoo ñuy xamal waajtaayu bés bi ak programme bi incha allahu taala danañu jox kaddu gi Serigne Baye Galas Mbacké moom alhaaji tàkko moom Serigne Fallilou mooy wax ci turu sëti Serigne Fallou yi bu noppee danañ jox kaddu gi njabootu Serigne Abdou Fatah Mbacké kii wax ci ñoom moo di Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Abdou Fatah bu noppee danañu jox kaddu gi ki nga xam ne moom lañ tudde bés bi moom itam kii wax ci seen tur mooy Cheikh Abdou Lahad Ka Werakaan danañu jox kaddu gi itam waa daaira xidmatu lil Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Mouhamadoul Fadil ñoom itam kii wax ci seen tur Serigne Fallou Touré moom Serigne Khadim Touré bu ko defee ñu jox kaddu gi jigéen suñu bokki jigéen ñi nga xam ne kenn mënu leen ci bés bi coono yi ñu ci jànkoonteel ak sànce yi yëpp mooy li waajal bés bi ñoom itam danañ jox kaddu gi soxna Mariam Guèye mooy wax ci seen tur bu noppee nag ki woote bés bi Serigne Mouhamadou Lamine Mbacké moom Baye Cheikh Gawane mooy wax ci turam kon ñun ñëpp ñu ànd déglu Serigne Fallou Mbacké moom alhaaji tàkko moom Serigne Fadilou di amaan mbégte rek bu baax ci teewaat gi ñu teewaat ci bërëb bi ngir yëkkati sunu kàddu ci turu njabootuk Cheikh Mamadou Fadal muy daayira ahfaadu Cheikh Mamadou Fadal te Serigne Cheikh Abdou Karim ak Serigne Abdourahmane Fall ak mboolem sëti Serigne Fallou yi nuy amaan mbégte di leen yëgal sunu bisu bopp bi nga xam ne sunu mbokk mi Serigne Fadilou Mbacké moo koy woote di ñaan képp koo xam ne kii seq nga ak ñun jàmm nga wuy sinu ci sunu bis bi ndax bokk na ci bis yu nu ñor lool nu fas yéene nag defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ndey ñaan naal képp koo xam ne wuy si nga ñu li nga bëgg ci àdduna yaa ko xam yàlla na ko suñu borom defal nu fas yéene nag jokk ci li nga xam ne seq nañ koog suñ Baye Galas mi nga xam ne moo koy woote te mu seq koog mboolem kuy sëtub Serigne Fallilou te lépp rafet kon képp koo xam ne am lente nga képp ku bokk Serigne Fallou rek ñu ngi la koy yëgal di ñaan yàlla ñëpp ñëw ci jàmm te dellu ci jàmm te mboolem lu ñu fay def rek suñu borom nangul ñu lépp ci barkeb Cheikhul Khadim noo ngi sant ñëpp tey ñaanal suñu kilifa yi suñu borom yàggal leen fi lool ci barkeb Cheikhul Khadim. gannaaw bu ñu ñaanalee suñu kilifa bopp Cheikh Abdoul Fatah maa ngi wax ci turu njabootu Cheikh Abdoul Fatah gi yëpp ci njiitul Cheikh Mamadou Amine di Serigne Baara ak Cheikh Mamadou Mamoun ak Cheikh Mamadou Fadal ak seen rak góor ak jigéen mag ak ndaw
ñuy fàttali bokki julli di bokki taalibe yi suñu bisi bopp bi nga xam te ne bi at mu jot dañ koy faral di def di ko woote xam naa ne nit ñi fàttiwuñ ko sax waaye dañ leen koy fàttali te suñu kenn ci suñuy rakk di ko defar moom di ko def mooy Serigne Baye Galas moom soxna Ndeye Ndiaye ndax li tax ma préciser pour mën a leeral bu ma nee sëñ Baye Galas rek am na ñoo xam te ne bii duñ xam man la ci waaye suñ fàttalee ne bis bi mu daan def del seeti ne ñu di ko woote ci turu njabootu Cheikh Abdou Fatah gi yëpp tàmbalee Cheikh Mahamadul Amin ba ci soxna Fadilatu góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ngi woo ñëpp ngir ñu xam ne suñ bisu bopp bi nga xam ne fonk nañ ko lool del seeti na ñu tuddi ko nag suñu bàyyi bopp muy sëñ Abdoulahi Mbacké ñu di ko Serigne Abdoul Aziz di waajuru Serigne Cheikh Fallou ak Serigne Cheikh Mbacké ak Serigne Galas ngir ñi nga xam te ne bi miinuñu ko lool ñu xam ne Serigne Abdoulahi kenn la woon ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi ni ko Baye Galas tàmm defee at mu jot tànn ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi di ko tudde ren nag egsi na ci Serigne Abdoulahi di Serigne Abdoul Aziz di woo bokk yi taalib yi nga xam te ne bi ñoo aju ci kër Cheikh Abdou Fatah ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bu kenn des ñu waajal ko nañ ko daan waajale rek góorgóorlu ci nañ ko daan góorgóorlu rek fas yéene ci am ngërëmul sëriñ bi ñu koy defal muy Cheikh Mamadou Fadal góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn maa ngi jégalu bu baax ci googu ak fàttaliku noonu ko sëriñ Xaadim waxee di def at mu jot mu tudde ko kenn ci bokk yi ngir dundal ak bokk ak jàngale ndax kañ koy tuddee jikko ya ñuy wax ci moom aku doxinam ak jaar-jaaram ak mbatitam mbooram danañ ca jànge lu baree bari loo xam ne jaroon na daje ngir loola waaye itam mu koy def ngir dundal ak bokk ndax ki mu ko tuddee ren day mbokk di wayjur yaakaar naa diggam ak wayjuram ci ay at fukki fan ak juróom rek la rawante kon dafa mel ni ku delloo battu bi ci ndaali ci turu nag njabootuk sëriñ Abdoulahi mi nga xam ne moom la ko tuddee ren muy sëriñ Abdoulahi Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil te ñu gën koo miin ci sëriñ Abdoul Aziz njaboot gi ci turu Cheikh Fallou Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi mu wax ne mi ngi am mbégte bu baax ci loolu yi sëñ Fallou Mbacké def ngir jagleel ko ren sëriñ Abdoulahi mbokkam wayjuram xaritu wayjuram waaye mbokkum ñëpp nee na mi ngi am mbégte ci loolu di ko ci ñaanal mu dajee ceeg tawféexi sëriñ bi jàpp naa ne loolu sëriñ Fallou bég na ci lool waaye képp ku di julli da nga bég ci loolu ndax dundal ak bokk la sëñ Fallou Mbacké wax nag ne ci turu sëñ Bassirou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne diggam ak sëñ Abdoulahi jenn jëmm la waaye itam nag ci turu sëñ Abo Mbacké mi nga xam ne sëñ Abo Bousso mi nga xam ne mook sëñ Abdoulahi ñoo bokk wenn way jur waaye itam nag ci mbooleem njabootuk sëñ Abdoulahi sëñ Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké sëñ Fallou Mbacké di sëñ Galas Koddu ak mbooleem bokk yi mi ngi koy woote di ko yëgal ñëpp di woo itam ñëpp ñu ànd ceeg moom ci gàttandu bis bi ci kaw ñaanal sëñ Abdoulahi mi nga xam ne moom lañ ko tuddee lu waay man ci ay ñaan mu defal ko su bis ba it ku am jotug man caa teew nga teew ci waaye itam di ko yëgal mbooleem bokki xur wi ndemeen li ñaan dem saw ka ba li bokk yooyu yëpp saaw nga xam ne ñooy bokki xur wi di bokki sëñ Abdoulahi mi ngi koy yëgal ñooñu ñëpp di sàkku ci ñoom ñu ñaanal sëñ Abdoulahi waaye itam nag ku ci mën a teew mu teew ko di ko yëgal nag taalibe yi kër sëñ Abdoulahi gépp bokk yi nuy teewlu yëpp noo ngi leen di nuyu ci turu waa daayira xidmatu Cheikh Mouhamadul Fadal ci njiitul Cheikh Abdoul Fatah Diaye di leen fàttali rek bis bi nu baaxoo santewaat Serigne Fallilou di ko ànd ak Serigne Baye Garas Mbacké moom Cheikh Abdoul Fatah ren jii mu war a yemook samedi la 21 novembre incha allah ca fa mu daa amee ca corniche su Serigne Modou Ba ci mbeddu 30 bi noo ngi koy fàttali soppe yëpp di ko fàttali daayira yëpp di ko fàttali ahlul quran ak ahlul xasida yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn jërë ngeen jëf. ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikh Abdoul Fatah kàddu yoo xam ne du koy yëkkati jëmale ko ci bis ba nga xam ne moom la daa amal sëriñam bu baax ba maamam ju tedd ja Cheikh Mouhamadou Fadal ñuy sant yàlla bu baax ci teew gii ñu fi teewaat teñ teewoon fi heure bii daaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di ko santale mboolem ku ne ci jotaay bi Cheikh Mouhamadou Fadal nag dafa wax ne bisub Serigne Fallou bii amul lu dul moom bu dikkee ñi nga xam ne amul ñu dul ñoom
mu ànd kook ñoom muy mbokk boppam yi nga xam ne ñoo fi nekk te at mu jot nii rek lañ koy defee kon mi ngi jiital sant gi ci ñoom ñëpp ginnaaw bu loolu wéyee mu ci woo nag mbokk jullit yëpp bàyyiwut kenn képp koo xam ne ab jullit nga rawatina nag taalibey Serigne Touba yi fu waay mën a nekk ñu ngi la ci woo bu baax a baax bis bi nag le 21 lay doon incha allah fee ci kër gee mu ko daa defee ci kërug boppam nga fañ naan ci korni sump fañ naan sump ga képp koo xam ne daal mbégum Serigne Fallilou nee na sa mbég la mi ngi lay woo ci bis boobee ñun nag kon ndokk ba nga xamee ne sunu yëngoog sunu dal lépp Serigne Fallou la kon sëñ bi ñun kenn duñu fa jiitu kenn duñu fa mujj incha allahu rabbi mi ngi woo tamit mbokki waa kër maamam sëñ ma fari sëy Njaay muy ahlu Njaayeen gépp mi ngi leen ci woo bàyyiwul kenn ndax it at mu jot na mi ànd ak ñoom ci bis ba ñëpp teg nañ seen bët kon fépp foo xam ne rek famille Njaayeen bi ña nga fa sëriñ bi nee nañ mi ngi leen ci woo di ci woo mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp ak képp koo xam ne ne nga ci dëkk bii yor fi loo xam ne sëriñ bi dala koo dénk nga ciy liggéeyal sëriñ Touba lim bi nag du ko jar waaye nag yóbbaale na ñëpp ñoo ngi ciy woo mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi di ñaan ci barkeb sëriñ Fallilou ñu egg ci ak jàmm te fekk ko te tal ko te daje ceeg ngërëmu sëriñ Fallou ku fa teew tamit yàlla na sëriñ Fallou faj say aajo saahiran wa baatinan sëriñ Fallou nag nee na mbokk yi sant na leen bu baax ñi ngi ñaan ci barkeb sëriñ Fallou ñu teewaat ko nii déwén kenn bañ a manqué te sëriñ Fallou def ay xéewal yu kawe njort ci mboolem taalibe yi ak jullit yëpp. nag jotaay bi suñ ko gisee rek war a xam li ko waral ci kër Cheikh Abdoul Fatah sëñ Fallou di woote suñu bis bi nga xamante ni mooy bisu sëñ Galas Mbacke bi mu cëralee sëñ Fallou maamam ju baax ji ñu di ci wooye bépp jullit la 21 ñu di ci woote di ñaan yàlla mbooloo mi yëpp nag wuy siñu ñuy woo góor di woo jigéen rawatina nag jigéen ñi nga xam ñu ñaan yàlla ñu teel fekke ko te tal ko teel a ñëw jàpp ci liggéey bi ci ni ko sëñ bi bëggee góor ñi tamit macha allah teel a ñëw jàpp ci liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee te xam ne amuñu lu dul sëriñ Fallou rek lañ am kon nañ liggéeyal sëñ Fallou ba keroog ñuy wuy ji ndax ñun suñu lépp ak suñuy jëm ak yëpp sëñ Fallou la. yaa man laul buhuru wallanhaaru yallahu ya waa'idu ya qahaaru ajjasani albuhuru wallanhaaru farutali falam tasal qahaaru ya man lahu labraaru walfujaaru innaka jaariya wa ni'mal jaaru يا مرسل المختار في الصحابة عمنتني